jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. waaye sàcc baaxul. oh soxna si wutil liggéey. soxna si ñàkk nga jom gaaw fi ñëwat dootoo ko defati yow dootoo fi ñëwati dootoo fi ñëwati laa la wax jëlee dootoo fi ñëwati yow tey laa lay dóor ba nga bëgg a dee ñëw moom dootoo ko fi defati moom yow moom pare nga yow dootoo ko defati góor war a wuti liggéeyul xanaa ni fi ngeen ni teg rek mu sàcc waaw dama ni la fan yëpp maa ngi lay tëkku ndax fan yëpp ñoo naan ma fii am na sàcc ndeketi yooyu yow mi la waaye moom dootoo ko defat yow xaar ma noppalu moo pare dóoraat la ba ngay bëgg a dee. oui ma wax dëgg yàlla sonn naa noppali moom du am man sàcc laa ma ñëwoon sa kër te sàcc jàpp nga ma dóor yi doy na waaw 9h suba ba léegi ñooy xeex yuuxu woo sàcc woo kenn si jigéen yor sa kuur gii rek fu nekk nga dóor ma ko man nag man maa sonn si xeex bi waaw waa koñ bi génn si leen yàgg naa sàcc koñ bi xàmmee ngeen ma xam ngeen ni man sàcc laa waaw génn si leen ngeen jàpp ma ngeen yóbbu ma ngeen bàyyi ma kii rek mooy dóor suba ba léegi waaw jàppale ma nga yóbbu police sàcc kenn nga yóbbu police waaye yow dama ni la man du ma jàpp sama sàcc di ko bàyyi ndax police boo leen fa yóbboo dañ lay bàyyi waat rek man sàcc ba ma jàpp dama koy dóor ba muy bëgg a dee. non yow li nga wax yëpp dëgg la li nga wax yëpp dëgg la ñoom ñoo defar seen liggéey policiers yi si boppam ñoo defar seen liggéey léegi yow yóbbu ma soo ma yóbbu man maay témoin man maay dem ni dama maa dugg fii sàcc nga jàpp ma ay waay waa koñ bi génn si leen yàgg naa sàcc seen i bagages yi génn si leen yëg ngeen ni xeex am na si kër gi mais ñu leen atte wala ngeen jàpp ma yóbbu ma police yàgg naa sàcc fii waaw man maa nangu yow wuy ma yow amoo lay wax man maa nangu sàcc laa nañ dem police maay si témoin yow da nga xamul rek man du ma nitu fii de sa baaliye balaa jógee ñëw fii daa la dóor ba ngay bëggal de mais kenn du agence yi ñoo nu tooñ nit balaa nga koy loué appartement wala balaa nga koy loué kër da nga war a laaj fu mu jógee waaw bu dee banlieue lu jógee ay Thiaroye ay Yëmbal wala ay Kër Massar ay Pikine ay Parcelles ay Guédiawaye bu ko loué fii Almadi la fii dafay loué ñoo xam ne ay tubaab lañ waaw boo duggee si biir kër gi di sàcc ñi daw bala fa waaw mais loué fi koo xam ne xeexam du jeex soo ba léegi muy mel ni zakisant sama kaw ni ak kuuram gii rek jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook